واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi Mourad TV ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaaram seen émission ëttu daara yi fii ci Mourad TV tey ñu am mbégte bu baax a baax tànnal leen daara ju ràññeeku ci dëkk bu sell bi di Touba fii ci Touba Daaru Tansil ci daara Serigne Djily Niang moom la ñu fas yéene nag seet si tey ji incha allah ngir waxtaan ak Djiby Niang macha allah ñu fas yéene nag waxtaan ak moom ci lu ñeel daara ji waaye tey nag dañ ci dégg njàngu alxuraan mu yéeme moo xam ne dong yi moom la ñu nekkee fii ci daara ji mu nekk ci wàllu yar wàllu taxawaay ak wàllu njàng alxuraan ci tajwid bu mucc ayib loolu yëpp incha allah danañ ko waxtaanee su ko defee incha allah Cheikh Mouhamadou Mourtala Sow Sa Touba moo féetee ci wàllu caméra bi Mourtala ñu yegg ci biir ma won leen lu xew ci incha allah. am lam tunzirhum la yuminuun xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adabun azim wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxir wa ma hum bimuminin yuxaadicuuna allaha walladina aamanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun fi qulubihim maradun fazaadahum allahu marada wa lahum adaabun aliimun bima kaanu yukadibuun wa idaa qiila lahum. jërëjëf kon mu ngi noonu su ko defee kon ñu am mbégte bu baax a baax seq ak borom daara ji sëñ Djiby Niang barakallah su ko defee ñu ànd ak yow jotaay bi ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziyaara. ok ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ Mamadou Lamine di la delloo nuyoo di nuyu mboolem ñi ñuy diglu ak ñi ñuy seetaan ñaan suñu borom def suñuy kàddu fekk leen ci jàmm. naa bi ñu tàmbalee ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al amiin wa ala alihi wa sahbihi zawi rida wa tamkin mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di am mbégte lool ci ànd ak yéen ci jotaay bi ci ëttu daara yi ñuy wax ëttu daara yi ci Mourad TV di sant bu baax mboolem waa rajo bi di ko jaarale ci sëñ Mouhamadou Lamine mi nga xam ne suñu ko jaaree ci moom rek mën naa àgg ci mboolem ñi liggéey ci rajo bi kon ñamani foofu incha allah rabbi. barakallah jërëjëf ñu am mbégte bu baax a baax feggoog ki nga xam ne mooy Cheikh Serif sag bi ñu ngi lay ziar bu baax. waaleykum salaam ñu ngi lay delloo ziar bu baax. ñu am mbégte bu baax a baax seet si leen tey ci daara ji mbaa am ngeen ci mbégte lool. waaw am nañ ci mbégte mu rëy lool mbégte mu rëy sax. barakallah jox la kàddu kon nga lay. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Mourad TV ñu ngi leen di nuyu ca di leen siyaare di am mbégte bu baax ci seenug teewaay ci jataay bi fii ci daara ji di am mbégte bu baax tamit ci alquran ji ñu ko tijjee te ñaan sa borom tamit mu defal ñu ci tawfeex ak ngërëm. jërëjëf barakallah jërëjëf am nañu mbégte bu baax a baax fekk ci leen ci daara ji tey ji ñu si am mbégte lool ànd ak ñuñ daara fekk nañ leen nag ngeen di jàngal alquran xam naa laata ñuy dugg ci tajwid bekk njàng meek si aju dañoo bëgg a dem ci département bi mooy boo dañuy wax dëgg-dëgg jëmm ji ñu toogal. waaw moom de maa ngi tudd Djibril Niang yaakaar naa lii sax moom lu sama jotaay mu njëkk ci barab bi kon day mel ni kon sama tur moom xaw nañ ko fee miin maa ngi tudd Djibril Niang ganee àdduna ci Ndakaaru ci Yëmbal falaa ganee àdduna dooroon fa am njàngum alxuraan ci arabu ku ñuy wax Baba Ndiaye falaa dooree alxuraan daa ngi alxuraan falaa jànge ba fer ijji
ba tàmbali woon faa jàng franco arabe jàng naa fa nag ba toll ci xisab yi sabbihu bu dee ci alxuraan ci laa fa jóge nag ñu yóbbu ma Touba Darou Salaam ñu gën koo xam ci Maodo Mouride am ñu ko xamee noonu waaye turu dëkk ba moo tudd Maodo Mouride waaye daara bu Serigne Cheikh Saliou. waaw waaye daara ja moom Maodo Mouride mooy turu dëkk ba ku ñuy wax Baye Cheikh Ndaw moo nekkoon borom dëkk ba ci jamono jooju génn àdduna wa rahmatullahi alayhi suñu borom doole yërëm ak yërmaande ak ngërëm waaye daara ja moom mi ngi tudd Touba Darou Salaam man la ko sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Saliou tuddee falaa jàngee alxuraan nag moom ba falaa wàccee sama alxuraan lépp falaa àggee falaa bindee kaamil falaa bindee ñaari kaamil waaye nag ci jamonoy 2012 jàpp 2013 Touba Darou Salaam daa am jeneen daara ju fa sëriñ bi sanc tuddee ko Daaru Tanzil googu nag moom bu dee bind kaamil rek yëpp moom falaa ko defee Daaru Tanzil googu falaa bindee kaamil falaa jàngee xam-xam ci loxoy ku ñuy wax sëriñ Alxasan Dia ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko ñaanal suñu borom doole ko defal tawféex moom maa ngi ca daara ja ba léegi moo ma jàngal li ma jàng ci xam-xam yëpp di ko tàmbalee ci bu dee ci téere fiq yi di ko tàmbalee ci tasawudi sixaar ba risaala ci moom laa ko jàngee ba téere loxo yi ba maxaama yëpp ci moom laa ko jàngee naan boo am li ma fortaaf ci xam-xam daal mën naa jàpp ne ci moom laa ko jàngee ginnaaw bi ma fa jógee nag dem naa njaareem ku ñuy wax sëñ Saliou Mbacke mu sëñ kii nu mu tuddati sax mu sëñ Alaaji mu sëñ Basiiru jot naa faa jàng dara ci xam-xam waaye li ëpp ci li ma jàng ci xam-xam moom maa ko jàngee ci sëñ Alsaan Ja moom ak duut maxaam bi nga xam ne maa ngi ko àggalee ci sëñ Amsatu Jaxate mi nekk fii ci Daaru Tanzil mbokk ci suñu xaaliye bi ci suñu Fall Ndaw fa la àggalee maxaam ndax maxaam bi may jóge daara ja daa desoon daanaka loolu moom mooy sama jaar-jaar ci wàllum jàng moom waaw loolu daanaka tënk na ko lépp. kon daal doomu Ndakaaru la ñuy waxat. waaw doomu Ndakaaru waaye léegi nag moom saa Tuuba la moom. léegi moom saa Tuuba la moom ndax nag moom Ndakaaru moom ba may jóge ci daara ji daa tombeek sama waajur toxu si Tuuba fee ci Ndindi ñu fa doon luyee ginnaaw bi sëriñ bi moo ko joxoon pàkk bi ñu dëkk fii ci Daaru Tanzil ginnaaw bi fi jógee bi ñu defaree pàkk bi ñu toxasu fii moo tax bi may jógee daara ji mu daa tombeek samay waajur ak suñu waa kër ñëpp toxasi fii ñu ci ëpp moo tax bi ma ñëwee rek damaa yem Tuuba sànc fi daara ji. njàng rek la woon wala dafa àndoon ak tarbiya. waaw njàng moom ku ko xam moom xam ne moom njàng la mu ànd ak tarbiya njàngum tarbiya lay doon nga xam ne day doon paret yoo xam ne maanaam fu liggéey bi la toll rek dañ fay tollale njàng mi day toll ci diggante yoo xam ne dañu fa àggee daanaka marax ak njër rek la ñuy mën a jàng soo jàngee marax ak njër soo xëy suba da ngay dem tool bu dee li ko tàmbalee ci ruuj ji bay bu dee dugub nga baxaw bayaat bu dee gerte nga bayaat wàllu mbundeet maag yooyu yëpp rek moom suñu àggee lépp donge ñoo koy def suñu demee ba yooyu féete boor ba set nag ñu weddi waat tàmbaliwaat njàng ma ba suñu demee ba toll ci wàllu góob ak deqeek yooyu daanaka dañuy taxawale ni njàng ma ab diir suñu noppee ba tool yi setaat waat njàng ma dañ daal di nag teegut suñu demee koo xam ne alliwam xaw naa am fu mu toll ñoo xam ne alxuraan daa xaw a li ñu koy xamee daa fiir kooku moom dañ koy mayandi tuuti rek xaw kaa noppal ci tool yi ngir mu àggale alliwam naa noonu lañ daan rëccalee ay benn yu bari yoo xam naa loolu moo leen rëccal ba seen alliwa mën a yegg. naka nga dundee coono yi daara. waaw coono yi daara de ma sant rek waaye daanaka moom coono yi daara moom coono la waaye duy coono daanaka soo tollee moom day xaw a nuru ay coono ak ay mettit waaye soo ci génnee rek ngay xam ne daal moom alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin daanaka coono yi daara moom xaw naa doy waar daara moom soo doonee gone ñu yóbbu la fa rawatina fekkoon nga jóge Ndakaaru ñu yóbbu la foo xam ne daanaka Touba rek day xaw a am nu mel ci yow nga génn Touba dem foo xam ne daanaka soo fa demee nit ñi ngay gis rek day mel ni moom yow yéen fa dañ laa jëlee ci àdduna bi yóbbu la ci beneen àdduna maanaam wolof nga wax ñuy wax wolof day mel rek da ngeen desee diggante ci waxee ni sànq nii rek maa ngi ci tooñ waaw moom kay léppay changé moom waaye nag sant rek naka moom noonu laa fa nekkee ci bi may nekk ndaw nga xam ne daanaka jamonoy nawet foo tëdd rek mën naa doon problème da ngay wut ñeenti xotti saako ñëw ko mu doon parla su guddi jotee su tawee nga fexe ba am foo tëdd nga noonu ngay doxee waaye sant yàlla gi daal maam ni muy feeñee day tàmbalee feeñee ci biir daara ji ndax maa ngi satisfaire daara ji gone nga fay demee waxuma la lal boo néeg boo tëdd waaye lal boo tëdd rek day doon problème ci yow waaye ngay dem di dem ba
nekk ci daara ji daanaka dem ba nekk fa jëwrin daanaka da ngay am sa lalu bopp lal boo xam ne yow néeg bi nga nekk lal bi yaa ko moomal sa bopp waxatuma loolu sax waaye ngay dem di dem sax ba man mii fee da ngay dem ba am fa sa néegu bopp xam ne yow loolu soo toogee ba ngay xool yaa ngi ci daara ji am néeg boo xam ne yow néeg bi yow sa néeg la yow yaa ko moom loolu man su ma koy xalaat ci ginnaaw bi ngay door ngay xool ni yow daanaka da daan taw da ngay doon toll jamono yoo xam ne nawet day doon da ngay nekk digg nawet waaye doo bëgg mu taw kon rek sax tawee da ngay am problème ngir fóotul léegi soo demee rek ba am sa néegu bopp rawatina nga dem ba sëñ bi sampal la kër nga yor soxna sa soxna am néeg yow nga am sa beneen néeg ci daara ji xam naa ko yow daara ji yéef nga fi ñaari néeg loolu day étape yoo xam ne da ngay sant daal sant goo xam ne daal moom da ngay xam ne moom moom waaw muñ rek moo fa yégali nit ndax lu tàmbalee lu door loolu rek maanaam dana am fu mu am nit ki nag fekkee daa xool ci tàmbali bi rek day jàpp ne lii moom maam du jeex mukk waaye fekkee nit ñi ci muñ la ñuy rawantee ndax bu dee lu metti la ci ñëpp lay metti bu dee lu metti la ñu koy jëf mu doon mbir mu metti ci ñëpp lay metti ki nangoo muñ nag maanaam mooy gañe bu dee loo xam ne tamit lu ñuy tere la lu neex ci bakkan ci ñëpp la neex ki nangoo muñ moo koy mën a bàyyi maanaam ñaar yooyu rek mooy ki nangoo muñ mooy mën a bàyyi lu ñuy tere bu dee lu ñu war a bàyyi la bu dee lu ñuy tegoo lu metti ki nangoo muñ moo koy nangoo tegoo loolu nag mooy jàllale nit ki ci étape bu mu mën a jàll bu nekk. ban alaaxa nga am ak ñi nga xam ne jot ngaa jaar ci seen loxo. waaw alaaxa bi nga xam ne moom jot naa kaa am ci ma jaar si wax dëgg moom alaaxa bu rafet la ndax daara ji moom ki ci gën a ràññeeku ci sama loxo ci ki ma jàng mooy ku ñuy wax suñu Xaadim Ngay Fàllu moom mooy ki nga xam ne ñi ma jaar ci seen loxo xaw naa ñu doon ab lim waaye moom daanaka mën naa jàpp ne mooy ki ma mujj ci ay loxoom. ci sax mujjuma ci lool sax waaye daal bi may jàpp ne sama alluwa mën naa am xaw naa rattax tuuti ba bi ma wàcc ko di may toll ci isi bu ilayhi yu raddu ba ni ma wàccee ba toppaat ba sama alluwa xaw a am fu mu àgg yëpp ci ay loxoom laa ko nekkee donte nag diir bi may tàmbalee bind kaamil la ci ak daa fekk moom mu yeewee ko ma nekk ci yeneen loxo waaw waaye nag alaaxa bu rafet la ku ñuy wax sëñ Ousmane Koundoul moom it xaw na ma tàggat tuuti ci wàllu bind donc ma ci jógee nag fekk na sama alluwa ak gut waaye damaa xaw a jëm mag xam naa que li ëpp rek maa ko doon taxawul suñu bopp maa ko doon taxawul sama bopp ci ay loxo moom suñu Ousmane Koundoul nga ko jógee nag biñu sañcee daara jële ku ñuy wax Baye Mouride nga xam ne moom mooy jëwriñu daara ji sëñ Mourtada Dieng di rakkam nekkoon jëwriñu wàllu njàngale mi xanaa moom moo nekkoon sama jëwriñ ci fànn googu daal xanaa may sama wàllu bind kaamil ak boobu fekk na ma tàmbalee jàngale ak yi ci aju yëpp daal naa ko moom ci maanaam ci ronam laa nekkoon daal moo ma jëwriñ na woon waaye ba léegi rek xaasa bu rafet laa am ak ñoom di diggante ak ñoom ci saafante ak ñoom maanaam su ma diggante ak ñoom ba léegi rek moom lu rafet rek moo ciy dox ba léegi wax dëgg yàlla waaw di leen ci sant di leen ci gërëm ñoom ñëpp nag am nañu mbégte bu baax a baax naa kon fàttali askan wi nag yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission bii di ëttu daara yi di am ci télévision Mourad TV naka noonu tey si rajo Touba Fall FM te ñu am mbégte bu baax a baax seq ak borom daara yi sëñ Jibril Niang di la bàyyi dañu ànd ak yow ba tey si liggéey bi taxawaay bi nga xam ne amoon nga ko ci daara ja parce que gis nañ ne daara boo fa nekkee dafa am ñoo xam ne dañuy ëpp passif ci liggéey ba ñooñu dañuy dem a dem ba nga xam ne dañuy gis ne maanaam jëwrin yi dañ leen di def seen bopp am ñoo xam ne mais seen yaafus bokk na ci li tax maanaam lu bari dañ koy perte mbaa bokkoo si woon ci ñooñu xam nga xam na ne moom ku ñàkk solo laa ko xam ne ku ñàkk solo la ku ñàkk positif loolu wax dëgg yàlla yaakaar naa ne moom waaye nag maa ngi sant yàlla bu baax ci fànn googu waaw fànn googu wax dëgg yàlla moom dama ciy sant yàlla bu baax ndax may nekk tout tànk ci daara ji ñu wax sëñ Xaadim Jaañ moo nekkoon sama jëwrin wax dëgg yàlla moom nit la koo xam ne bu dee ci wàllu taxaw tout tànk yu gën a sew ñu daan wax ràgg ak góor ñi moom sëñ bi da kaa féetal woon ñoom ak ñi nga xam ne ay gan lañ ci daara ji daanaka daara ji moom ki doon ràgg ak ki doon gan donte say at bëri na sax daanaka yéen a fi bokk yam sax daanaka du ngeen xam lu bëri du ngeen mën lu bëri moo tax ñooñ moom ci loxoy sëñ Xaadim Jaañ lañu ko féetal woon waaye moom mu doon nit ku am taxawaay lool maa ngi fàttali am na kii problème boo xam du ma ko mës a fàtte bu ba dundal bu metti sax may doon gan ci daara ji dama jànkoon ba jeexal juz u amma waraag dugg xoluux ya aw ma téere boobu ku ñuy wax sëñ Seex Ñang Lappe moo ma doon jàngal am ci gane xale yi comme àbb téere xoluux ya jox ma ko aal ma ko ma ciy jàng xam ne moom téereem la ko àbb rek jox ma is bu xuluux yi ma ciy jàng may jàng laata maa jeexal xisib bi am loolu réer ci téere bi jukki boobu daal jukki xuluux bi daal di réer
ma koy wër daanaka moom ma togg ci coono yi xaw a metti daal daanaka da ngay ñëw wër ba marax gi ci rek dama fi profité di soññaale waajur yi ngir ñuy wutal seen dongay ay téere ndax donga moom su amul téere mën naa xëyee wër téere waaye boobu moom bi ma ci wëree ba sonn nu ma fexe daal ba am téere ndax jamono rek téere day jafe ba dem ci jëwriñu daara ji dagaan ko maanaam leeral ko ni mu demee daanaka daal mu ne ma bi téere bi nga doon jàng ma ne ko daa riir rek moom dana ma da ngay dem seeti ko far yàlla dogal nag boobu suñu Xaadim Jaañ moom xam nga daara ji day am jëwriñu daara ji ay ki nga xam ne mooy si jëwriñ suñu Xaadim Jaañ moo nekkoon sama jëwriñ bu ma ko waxee wax dëgg yàlla mu taxawu ma utal ma téere Yaasin la woon boobu yaakaar naa su ma jubut jox ma ko ma ne fànn googu moom ak xool ki nga xam ne gis na ne xelam xaw naa ubbeeku wala nangu naa jàng mu baal ko dara ci jàng ci liggéey bi tam bàyyi ko muy jàng da cee sawaroon lool waaw da cee sawaroon lool daanaka maa ngi fàtt sax lu nekkoon laaj bi waaw mooy des fois dañuy gis ne. waaw delsi na waaw léegi nag suñu Xaadim Jaañ moom nag waaw taxaw ma ci fànn googu lool daanaka bi may jógee ci ay loxoom boobu nekk naa mag daanaka ndax boobu sax daa sëñ bi da ka xeexal mu xaw a féete Touba ba léegi mi ngi ci laxasaay gi waaye daa féete Touba ma nekk daara ja nag ma nekkee daara ja jógee daanaka maag sama mag ñu wax Sëñ Abdou Xafoor ñoo xawoon a jiite jëwri na daara jooju boobu ba suñu Xaadim Jaañ jógee ndax ñoo xam magoon di ko doxal ab diir ñu boole weeg suñu jëwriñ ñu wax sëñ Mansoor Njaay ginnaaw bi ñu demee ab diir nag daara ju ndaw loon ñu tas ko dóoru ci daara ji ñu ko dugalee ci daara yi nag ma bokk daara yi sëñ Mansoor moom waaye dëgg yàlla sama benn topp jëwriñ ku ñu wax Moussa Bey kooku bi mu gisee daal moom mën naa xam naa ni man daal xaw ma daal mënuma dara sax waaye daal gis na ne am naa ak nangu waaw bi mu gisee ne am naa ak nangu ndax daara ji comme ni nga ko waxee noonu day am ñoo xam ne nañu xaw a mel ni man waaw bi mu gisee ne am naa ak nangu daal mu xaw ma bàyyi xel daal ci di ànd ak man ci liggéey yu bare waaw bi loolu demee dem ab diir lañ ci dem daanaka li may wax noonu mooy bi ñu fa jógee Touba Darou Salaam war a dem Tansil bu ñu fa demee daanaka boo bokk ci jàngalekat yi bokk ñi fa mag daanaka xaw a bokk ci jëwriñ yi tamit boobu ku ñu wax Sëñ Mbàkke Jeen moo nekkoon sama jëwriñ waaye moom tamit comme ni ma wax nii rek daanaka moom moo nekkoon jëwriñu tool yi boobu man ma nekk jëwriñu njàngale ba ci suñu daara ñun daara ji day am koo xam ne moo jiite liggéey bi am ko jiite njàng waaye daanaka da ngeen doonaat benn da ngeen dem leen te ci njàng mi dem leen ci liggéey bi lu gën a far rek waaye moom tamit bi mu gisee ni xam naa ni am na parce que ci liggéey bi sax daanaka am na fànn goo xam ne xawoon na ma kaa féetale daanaka yu baree ci liggéeyi tool yi su fa nekkut maa koy taxaw maa koy jiite loolu nag bi mu demee ab diir ku ñuy wax Baye Murid Jangit nga xam ne daanaka moom fànn googu daanaka lu bari da ko daan seede ci man waaw da ko daan seede ci man ci daanaka lu dara waaye ak nangu daal mooy lépp waaw suñu saa yu daan wax naan nit ñi maanaam ki mën ci tool yi ki mën ci mbaar mi su demee ci tool yi moo fay mën ndax du dara ak nangu rek la soo nanguwoo ci lii dañuy fa man war fa ak nangu ñaari benn lay doon sëriñ bi daan fàttalu ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu jar a bàyyi xel la ci liggéey bi daan faral di wax naan maanaam liggéey bi de maanaam ak xuppe lay xaw a doon ñi ci nekk maanaam képp koo ci xam ne da nga cee nekk te nekkee ci loo xam ne nu ci war ta nekkee la maanaam na nga xam ne benn war nga ma moom sëriñ bi war nga Sëriñ Tuubaa maanaam war nga say wajur war nga sa bopp tamit loolu lu doon kàddu yoo xam ne su ma mësaa toog ci jotaayu sëñ bi mu koy wax maanaam daanaka damay jàpp ne man rek lay waxal damay jàpp ne man rek la loolu dama ko doon bàyyi xel daanaka 100% daal laa ko doon bàyyi xel di def daal sama kéem kàttan ci daara ji xam ne bërëb la boo xam ne daa am lu ñu fiy sàkkoo rek ab diir lay doon mu jeex su jeexee nag daan wax naan bëri na daan wax tamit képp koo xam ne da nga fay nekk ba jóge fi dem tiim sab ndab mu xajam na nga mën a da ngay mën a waat ni li ko xajamal yaa ko ci def loolu moom waxee olof la yoo xam noonu la ko daan waxee mooy képp ku nekk ci daara ji daal dem ba jóge fi gis na daal jafe-jafe yoo xam ne da nga koy dund ay xam ne kat maam loo daan def ci daara ji mu dellu si waat ci yow la waaw waaye loolu lépp nag moom ak mbay xam la ko daan soññee dañ ko fàttalee maanaam li sëriñ bi di wax ci naxaju naan bu leen bàyyil ndaw dara loo xam ne lu leen ko mën a laa biire la te doo leen ko def te bu leen ko def moom noonu la daan def lépp loo xam ne gis na ni kat su ko laa biiree mbokk taalibe yi mbokk dongaam yi ñu jariñoo ci du ci bàyyi dara rawatina ci jamono yu mujj yi maa ngi fàttale ko bis muy waxtaan ak ñun di waxtaan ak ñu mal ci yàgg yàlla xam ne mu ne li ma leen wax nii de bu leen caakaar ne ngir bëgg leen fee téye rek la waaye ngir jariñ leen bëgg leen a jariñ rek moo tax loolu mooy jamono yu mujj yi ba nga xam ne daanaka sama classe gi ñun bëri dañuy bëgg a ñibbi
te nag mu xam ne ñoom jamono jii nii maam jóge fi gën a gut ci ñoom muy wax ay kàddu yoo xam ne lu leen mën a motiver ngir sonne leen ko ba ñu mën a toog ba seenu àpp jot nga xam ne su ñu demee rek day fekk mu jot duñ ko récc loolu lépp nag moom ñu ngi ci sant yàlla daal ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñaan suñu borom gën ñu ko doolee nga fayal moom sëriñ boobu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Saliou. barakallah ba nga bayoo koo daara ja da nga ubbi sa daara bopp wala jot ngaa jaar ci fii ñëpp di jaar mooy jëm jàngale ji. waaw bi ma bàyyi koo daara ja yaakaar naa 2021 lay war a nekk bi ma fa bàyyi koo sëñ Alsane Dia moom may wax na magam jum ma booleeloon ñuy wax sëriñ Dia moom fee ca Mbambu Dia dëkk bu ñuy wax Mbambu Dia côté Njaareem seen daaray bàyyi joo xam ne moo ko yoroon sëñ Moustapha Dia mu boole ak maam moom ma dem falaa njëkk a tàmbalee jàngale ginnaaw bi ma yeewee ko am naa fa lu tollook weer ginnaaw ba laa fa jógee dem jeneen daara internat ju nekk biir Njaareem kër gu mag daara ki ñuy wax sëñ Seexuna Jenn mag sëñ Asan mi nekkandoo woon nañ fa waaye nekk naa fa lu war a tolle ci juróom benn weer jàpp juróom ñaar foofu daal la ma lépp ci la ma jàngalee foofu la bi ma fa jógee nag nga xam ne nag lépp ma tut at ginnaaw bi ma fa jógee laa ñëw tàmbale fii boobu fekk ñi ngi ndindi voilà tàmbalee foofu ca kër ga daanaka amuñ fa weer sax ñu tuxu si fii. loolu ci ban année la. loolu 2022 lay war a nekk 2022 lay war a nekk biñ toxee ndindi daanaka amuñ fa ba ma jógee njaaram ñëw ndindi daal amuñ fa weer yaakaar moo tàmbalee foofu amuñ fa weer ci lañ ñëw fii biñ ñëwee fii tamit ma wéyale liggéey fii sama liggéey bopp maanaam boobu fii ci garage bi fi lañ daan jàngee xale yi ñaari xale lañu woon daanaka boobu bi ñu doog a tàmbali biñ ñëwee xale kër gi dolli ko waat ci daanaka ay juróom-ñaari xale duñ ko ëpp tàmbali ci noonu daan ba fii ñu toll nii. njëlbéenu ubbi daara maanaam loo ñu ci mën a wax. waaw njëlbéenu ubbi daara wax dëgg yàlla moom daanaka daara moom day am kuy jàngal alxuraan laa kuy jàngal alxuraan moom day am lu muy jiital ba noppi rek loolu moom su ko jiitalee maanaam faw mu bëgg ko maanaam mu bëgg alxuraan bëgg maanaam moom jëmmi ay jàngal alxuraan gi moom lay bëgg ci xolam ba noppi te it suñu borom di ñaan fu mu toll suñu borom di ko defal xolum muñ maanaam mën a muñ jafe-jafe yi àdduna ak mën a muñ bangi gone yi ak seen i métti di lay teg ak it waxuma la gone yi sax waaye ñi ngay jëflanteel mooy waajuru xale yi ngay jëflanteel ndax yow li ngay sonn ku dégg ba cëg ñu ci ëpp maanaam duñ ko xamee noonu maanaam duñ gis coono yi loolu nag su la yàlla dimbaliwut nga xam ne yow jiital na ci yow nga bëgg li ngay def waaw da ngay décourage da lay yomb donte yow sampoo daara da ngay jàngale rek nekk moo xam daara joo mën di doon faaw loolu jiitu ci yow su loolu jiitoo si yow nag moom daanaka jafe-jafe yi ci amaat yëpp rek moom bëgg gi nga ko bëgg rek moo la ciy bàyyi donte amoo ci dara dafay nag bëgg gi su la ci bàyyi donte amoo ci dara soo demee ba ca biir maanaam payu yàlla su ñëwee rek moom da ngay xam ne moom suñ borom rek a mën a fay. daara ji internat la wala boog ñu fi nekk dañuy jàng di wàcc ñibbi. waaw daara ji moom internat la daa am ñu fi ñoo xam ne dañ fay internat féete fii di jàng seen lépp aju ci daara ji ñi nga xam ne dañ fay jege dëkk ci koñ bi ñoom am ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi kon internat la externat ñaar yëpp. taxawaay bi nga xam ne maanaam quartier bi am nañ ko ci daara ji loo ñu ci mën a wax mooy relation bi nga xam ne am nga ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy say dëkkandoo. waaw relation bi nga xam ne am naa kook waa koñ moom mooy dëkkandoo yi wax dëgg yàlla relation bu rafet la bu rafet lool rawatina ñi nga xam ne moom laa gën a jegeel mooy sama waa kër yi moom muy góor ñi mu jigéen ñi ñëpp wax dëgg yàlla moom seen taxawaay rafet na ci daara ji lool ci seen lépp nga rawatina bi daara ji doog a door lépp ñoo ko yaraloon daara ji daanaka daara ji mi ngi doog a door xam ne yow moom da ngaa gëmm rek tàmbali amoo dara yoroo dara daanaka lépp rek moom ñoom ñoo ko yoroon seen wàllu ndekk seen wàllu añ seen wàllu ñëpp ñoo ko yoroon bi ñu demee nag ba am ay internat yu fi xaw a limu nga beree sa njëru bopp waaye te ba léegi ñoom dañ ciy jàpp ñi nga xam ne ñoom laa gën a jegeel di ci dëkkandoo it ku ñuy wax suñ Abdoulaye Camara moom ci taalibe suñu sali yu mag yi la bokkoon moom mooy tëgg ci étage bi rek soriwul dara moom wax dëgg yàlla moom taxawaay bu rafet la am ci daara ji daanaka damay faral di wax ni moom ñi nga xam ne dañoo jàppee ni daara moom da ngay togg lekk ba mu des rek nga jox leen moom bokkul ci ñooñu moom lépp lu mu lay jox moom maanaam lu teggee koogut ci kii bi moo tax moom faaleen bi daa jébali ci moom moom day defar ay bool ginaar yu baax na mu gën a baaxee rek moom ñëw tegal la waaw wax dëgg yàlla moom bool yu moom mën naa jébal sëñ bi. wala faaleen bi moom daa far jébali ci moom rek waaw moom tubaarkal ak suñ dëkkandoo yi ku ñuy wax sëñ soxna moomi
soxna moom mu sëñ doomi sëñ Cheikh mu sëñ Saliou la ak sëñ Moustapha mi tamit ñoom ñaar yëpp doomi sëñ Cheikh lañ mu sëñ Saliou ñoom it seen taxawaay daa rafet ci daara ji wax dëgg yàlla lépp lu daara ji soxla dañ ciy taxaw waaye jékki-jékki rek ñu indil la ceeb jékki-jékki indil la diw wala ñu jékki-jékki daal moom indil la ay bool yoo xam ne moom day neex a jëfandikoo lool daa nga ci bu julli gi rek yàlla ko suñu xale yi dañ fa doon naafila ci koor gi ba ci bés mujj bi biñ noppee bañ ne suba la koor gi wax dëgg yàlla daa neexal xale yi fa doon naafila neexal bu am solo wax dëgg yàlla ji ay ginaar yu baax yoo xam ne moom mënees na kaa koree jox ñu ko ñu mën kaa jëfandikoo yëpp moom sëñ Moustapha moo def loolu sëñ moom it soxna moom tamit moom taxawaay moom daanaka moom tamit moom noonu la fesee wax dëgg yàlla waaw ak mbooleem waa koñ bi ñëpp moom ñu baree bari daal moom dañ ci am ay taxawaay yoo xam ne moom macha allah daal dañuy ñaan suñu borom gën leen doolee dëgëral gën leen doolee defal tawfeex ñu gën a xam lan mooy njariñul daara ndax daara moom képp koo ciy def alxuraan sa bopp ngay defal waaw suñu borom képp koo xam ne da ngay def ci alxuraan maanaam ci moom ngay defal ndax suñu borom suy soññe ci def ci lu baax maanaam liñ gën a rafetee njort mooy alxuraan mooy xool ki nga xam ne gone yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan nga xam ne moom seen lépp jàng alxuraan la nga ñëw dox leen ñu lekk ba suur wala nga jox leen ñu naan ba màndi wala nga fexe ba fañ nekk gën a ñoŋ moo xam mbaar moo leen defal la moo xam basan yoo leen wutal la moo xam matelas yoo leen wutal la lépp loo xam ne maanaam taxawaay boo xam ne da nga koy taxawoo ñay jàng ca daara ja bañ seen taxawaay gën a mucc ayib rek mboolem loo ci mën a def rek da nga xam ne moom jëf la joo xam ne si nii maanaam jëf yi ñu gën a am yaakaar ci la bokk waaw jëf yi ñu am gën a am yaakaar ci jëf yooyu ci la bokk wax dëgg yàlla daara ji dafa tënku ci ku ñuy wax bëgg yàlla soxna may fàtte tur waaye moom bëgg yàlla daal moom la adressé boppam bu ne bëgg yàlla rek moom waa koñ bi ñëpp xam ko moom it am na fi doom waaye ku am taxawaay ci daara ji wax dëgg yàlla ku am taxawaay bu rafet la ci daara ji wax dëgg yàlla ak soxna Fat si ma ne moom mi lañ jël lool tey bokkoon ci waa kër Serigne Saliou yi moom it wax dëgg yàlla moom suñu dëkkandool daanaka kër gi ñu nekk nii ci ay loxoom la jaaree bañ jot ci waaw moom it moom taxawaayam rafet na ci daara ji lool wax dëgg yàlla ok barakallah lim rek moom dangay juum waaye daal waa koñ bépp wax dëgg yàlla moom waaw taxawaay bu rafet lañu fi daara ji waaye li ma doon mujjee mooy loolu rek xam ne daal moom lépp luñ ci def daanaka mënuñoo jàpp ne seen bopp lañ ko defal dañuy jàpp nañ ñoom ñu koy def noonu lañ ko xamee waaw ñaan suñu borom def ko muy jëf juñ nangu ci barke borom Tuubaa daara ji dafa tënku ci kuréel muy tënku ci dëkk bu sell biir Touba mel na ay rabita yu si aju wala boog dafa nekk ci boppam rek waaw rabita bi waaw ñun bokk nañ ci waaw ñun maag sëñ Assane ñi yëpp ñoo nekk ci daara ji bokk nañ ci rabita bi ci maanaam moo lëkkale mboolem daara yi ci Touba ci xaaliyatu bi ñuy wax Masalikul Jinaan ci njiitu Sëñ Fallu Ndaw moom moo jiite xaaliya boobu ñun tënku nañ ci mbooloo moom waaw ci Touba Daaru Tanzil waaw Touba Daaru Tanzil taxawaayu rabita bi ci ñun daara wax dëgg yàlla rabita bi de moom wax dëgg yàlla moom am nañu taxawaay ci ñun daara waaye moom li may wax ci jamono ju nekk rek moo tax naa ko wax ci sama benn jotaay di ko faral di wax it ñoom seen jotaay yi ñuy def damaa gis ni rabita nga xam ne moo ëmb daaray Touba yi am na nuñ doon gën a am yëpp taxawaay maanaam seenum liggéey dina gën a fés ni muy doxee nii waaw dama daan faral di wax ni daara yi nekk Touba waxuma la sëriñ daara yi fi nekk waaye daara yi rek ëpp nañ junni daara xam nga kon daara ji mën ngaa dem ci daara comme daara ji di nga fekk fii te jàngalekat kenn ku jigéen muy ñeent nga dem ci jeneen daara te daara ji mën ngaa jàpp ne mën ngaa dem fekk daara yoo xam ne da nga koy fekk fukki sëriñ daara am daara yoo xam ne da nga koy fekk sax lu ëpp loolu léegi daara yooyu yëpp nag ñu ne kuréel bi nga xam ne moo leen ëmb ñu ne leen seenub liggéey mooy sëriñ daara bu nekk weer bu nekk nga cotiser 1000 francs 1000 francs yooyu day mel ni kon dañ koy taxawawaat liggéeyu daara yi ma jàpp ni maanaam loolu soo ci amoon 1000 personnes la rek weer bu nekk soo ko dajalee da nga am 1 million damaa gën waxee li gën a néew rek weer bu nekk soo ko dajalee da nga am 1 million moom lu mu gàtt-gàtt kon loolu daara yi nekk Touba yëpp wala sëriñ daara yi fi nekk yëpp war nañu amat 2 millions wala 3 millions waaye waxal li gën a terre à terre man 1 million rek soo ko doon dajale weer bu nekk loolu soo ko defee ñaari weer ñetti weer nga dajale ko wër daara yi nga xam ne ñoo ko gën a soxla ñi nga defal leen ay suñ gënee soxla duus nga defal leen duus ñi gën a soxla mbaar nga defal leen mbaar ñi gën a soxla laneen fekkee seeni néeg dafa am problème nga xëy di ko xaddaatal leen ñi nga xam ne mën nga leen jàppale ci wàllu dañoo bëggoon a kuule te mataluñ maanaam dum doon rek képp daara joo dem daal da nga xawal ni daara ji lii lañ gën a yittewoo nga defal leen ko
ba su loolu amoon seen liggéey dana gën a fës lool wax dëgg yàlla te su boobaa dana am ñeneen ñoo xam ne. kon ni nga koy waxee nii dafa ameewul noonu. waaw damaa jàpp ne ameewul noonu man loolu laa jàpp. yaa ngi ci biir moom jàpp waaw damaa jàpp ne ameewul noonu waaw te yaakaar naa loolu moom yaakaar naa wér na te su boobaa li muy gën a jur mooy dana am ñeneen ñoo xam ne danañ gis ñooñu lañuy def ñu bëgg a jëf ci daara xam ne ñii kat waa daara ñoom rek ñoo dajaloo seen bopp moo xam ba ci gouvernement soo leen bëggoon a dimbali sax ak ñeneen ñoo xam ne maam dañuy jug rek am alal bëgg a def ci daara ñii kat ñoom ñoo jug am xalaat bi di ko defal seen bopp nit mën naa ñëw def ci loo xam ne sax mooy faaw xa ñoom lañ ciy def waaye loolu damaa jàpp ne maam ñi nga xam ne ñu jiite rabita bi seen taxawaay su amoon su féete woon ci loolu rek ba ci wàllu faj ba ci wàllu leneen ak leneen ñi nga xam ne daara mi ngi jonkante moom ci ay jafe-jafe rawatina wàllu faj nga xam ne daanaka neet moom su amee daanaka waa daara moom seen problème bi gën a am mooy faj loolu nag su yàlla dogoon mu demee noonu wax dëgg yàlla kon jàpp naa rabita njëriñam dana gën a fës ne ni waxuma la Sénégal waaye Touba gi rek am ñoo xam soo leen doon tuddal rabita duñu ko xam te xoo xoolee subaa ji kanam ba ci bitim réew foo ko tudd ñu xam ko waa rabita bi nga xam ne moo ëmb daaray Touba yi te loolu du Touba dong de maanaam Sénégal gépp la nga amee Touba noonu la amee ci Sénégal gépp maanaam lëkkaloo ñooñu daara daal moo xaw a am jafe-jafe. waaw moo xam waaw jàpp naa damaa jàpp ne maanaam moo mënut na mu war a mel waaw moo des waaye yaakaar naa loolu suñu fexewoon ba mu mel na mu war a mel wax dëgg yàlla kon jàpp naa ne moom njariñ la dana gën a fes waaw dana gën a fes lool waaw doon ñu ngi def dara waaye nag moom su loolu amoon wax dëgg yàlla jàpp naa ne njariñ la dana gën a fes lool. dañuy def si war ci daara ji ñaata suñu daara ñoo nekk ci bërëb bi di fi jàngale ak boo ñu defal xayma bi gën a gàtt ci dong yi nga xam ñoo fi nekk. waaw ñi fi nekk di jàngale moom ñett lañ fi mu ne nii ñetti góor mooy ñun ñett ñi ak kenn ku jigéen waaw daa xaw a tawat soxna moom xayri moom soxna sëñ Assane mi la ñoo fi nekk di jàngale fi mu ne nii bu dee ci donga yi fiy jàngee jàpp naa ne war nañoo toll ci limub daal juróom-ñaar fukk daal yaakaar naa wala diggante juróom-ñaar fukk jàpp juróom-ñaar fukk juróom diggante boobu yaakaar naa ndax daa am ñoo xam ne dañoo wàcc xale yi gën a soyow toog ci dama leen wax avant toog tax ñu dem jiite fekk ñu gën a waajal jotaay bi. barakallah am na solo jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi Mourad TV comme mu ngi noonu ñu ànd ak sëñ Jibril Niang ci daara ji fekk fi nag lim bu xaw a takku ci ñooñ daara fekk fi nag jàngalekat yi ñu yaatal ak ñoom ci taxawaayu daara ak lépp loo xam ne nii moom mooy environnement daara ñu fas yéene nag wéel waxtaan wi ci ay tomb yu am solo xam naa ci kanam tuuti incha allah danañ am soxna soo xam ne ci dong yi lay doon su ko defee incha allah moom mën na yaatal ak ñun ci ay ayatu alquranu karim ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala daara ji ni woo xale yan ñoo ciy dugg comme par rapport ak ku am fukki at ak benn mën ngaa dugg wala. waaw daara ji def fi mu ne nii moom bu dee rawatina bu dee ci internat yi moom dañuy bëgg ki am juróom-benni at bu mu néew nii moom nga matal juróom-benni at ba jàpp fukki at waaye jàpp comme fukki at ak benn jàpp fukki ak ñaar moom yenn saa yi day doon xale boo xam ne maanaam mën naa toll foo xam ne su ñëwee maanaam ay jikkoom jubbanti ko mën naa jafe donte nag mën naa am nga daje ci ak ñoo xam ne da nga ko mën a téye waaye daal juróom-benni at jàpp fukki at ak benn daal moom moo gën a fees ci yi nga xam ne moom la ñuy faral di jël ci ñi internet. nu fi góor ñi internet noonu la fi jigéen ñi internet wala boog góor ñi rek ñu fi nekk. waaw jamono ji ñu toll moom maanaam ay góor ak ñoo fi internet amakuñu ay jigéen ñuy internet donte ñu ngi koy bëgg nag waaw donte ñu ngi koy bëgg waaye fi mu ne nii moom ay góor ak ñoo fi internet. taxawaay bi ci wàllu njàng mi comme responsable nga ci wàllu ëddee ji nga xam ne moom la ñuy dégmal ci daara ji. loo ñu ci mën a wax ci li mu gën a gàtt. waaw bu dee fànn kooku moom wax dëgg yàlla sëñ Assane mi nga xam ne moom ñun ñaar ñoo seq daara ji moom bi may sañ ci daara ji nekk jóge njaareem ñëw fi ñoo fi amee ab diir moom mu ñëw Touba fekk moom am na ay donko yu mu yoroon maam dafay ñëw maa moom ñu seex ko bu dee fànn googu nag moom moom moo ko féete woo xam naa dañuy dem ba kàddu gi àgg ci moom saa su àggee ci moom dana mën a fesal loolu. kon baax na programme bu daara ji suba gi bu ñu xëyee ba midi njàng bi naka lay dem. waaw daara ji moom programme bi njàng bi day tàmbalee ci fajar suñu jàngee fajar soo jàngee ba waaye heure yi day faral di changé comme lu jiitu koor gi daan dem ba jamono yoo xam ne 8 heures day teel a jot jamono ji moom dañ daan jàng suñu jógee fajar danañ jàng ba 9 heures jot ñu doo ko taxaw pour ndékki suñu ndékkee ba noppi ak ñuy yeesalaat bërëb yi suñu noppee 10 heures ñu duggaat suñu duggaatee 10 heures nañoo dem ba noor tisbaar fu mu jotee ñu wàcc suñu wàccee noppalu ba 3 heures 30 ñu gont 3 heures 30 ba 18 heures 30 waaw ñu wàccaat marax ñu jàngaat suñu marax moom naa nga diggante marax ba geer su gee jotee dañuy wàccaat noppaluwaat ba fajar
programme bi noonu lay tëddee. barakallah ci wàllu njàngam alxuraan mi dañuy nemmeeku daara yu si takku dañuy jàng alxuraan ba wàcc doo ko jàng majalis daara ji naka lay doxee si ñaari côté yooyu. waaw bu dee njàngu majalis moom am nañu ko fi tàmbali ci tuttànge yi waaye ñooñu am na ñoo xam ne seen alluwa yi tàmbali na ak ñoo xam ne nag wàcc nañ waaye seen alluwa ak gut waaye ñooñ daal ñoo fi bu dee wàllu majalis moom di ko jàng xam-xam te di ko jàngee ci kalaam ak arab ñooñu ñoo ko fi tàmbaleeku bëri ko yaakaar naa ci juróomi nit lañ toll waaye safara juróom benn waaye bu dee ci wàllu jàng xam-xam rek moom dañuy am téere yoo xam comme téere xam say farata nga xam ne yi gën a ràññeeku ci li nit ki war a xam fekk fardul aynem lu ci ëpp dana ko andi ñooñ dañuy xool xale yi nga xam ne rek seen xel xaw na ubbeeku ñu xaw a jëm mag tuuti nga xam ne seen xel daal ubbeeku na tuuti nekkuñu ay xale yu ndaw ñu leen koy jàngal te di leen ko jàngalee ci kalaamu olof noonu la ñu faral duñu bàyyi rek ba xale bi dem ba mokkal wala mu dem ba wàcce ndax ngone dañu ay façon lañ na koo xam ne sansam mën naa du mu dem ba wàcce mën na ko fekk daara ji am koo xam ne mu dem ba mokkal mën na ko fekk ci daara ji mu am na koo xam ne nag moom balaa moo wàcc sax mën na fee jóge wala balaa moo xaaja mën na fee jóge foog nag fekkoon ne xoolal nga xelam ba gis ni faraa'idul ayni mën nga koo jàngalaale soo ko jàngalaalee mu jëlaale ko ci daara ji day am beneen bénéfice waaye bu dee jàng ko woon rek nga xam alxuraan moom gone ko su ko jàngee te gone ko xamul alxuraan lu muy firi mënu cee xamee ba xam lii lañ ko digal wala lii lañ ko tere te loolu moom nit ki day am xam ne soo tollee faaw mu war a xam ne kat lii la ko suñu borom digal lii la ko suñu borom tere loolu lii la ko suñu borom tere loolu nag fekkee gis nga ni xelum xale bi xaw na ko attan tuuti donte wàcceegut sax nga koy jàngalale ndànk-ndànk tel ko ci ay programme wala ay bis moom da ngay gis ne ñu bari ci xale yi dañ koy xam te fekk sax seen alwet àggut fenn fi loolu lañ koy faral di doxalee. ci wàllu njàngam alxuraan si ban riwaaya lañuy yëngatu. waaw ñun nag ñu ngi doon jàngee ci riwaayatul warsh ñu ngi doon jàng ci riwaayatul warsh waaye nag ki nga xam dafa jàng xafs bu ñëwee waaw ñu ngi doon jàngee ci riwaayatul warsh waaye biñ demee ab diir ñu gis ñuy ñëw ñoo xam ne ci xale yi ko xam ne day jékki-jékki doon jàngee fareen ñëw fekk moom riwaayatu xafs la war jàngee ñu xam ne loolu ngir di ko jëlee ci riwaaya bi di ko yóbbu fee mën naa indi tardement ay it ngir bu comprendre mën naa dem ab diir ku mel noonu na dañ koy wéyal rek kon muy jàng ci riwaayatu xafs xam ne comme ne am na warsa la ñuy jàngee am na ay benn ci xale ñu xam ne ni riwaayatu xafs la ñuy jàngee kon daal ñaari riwaaya rek la ñuy jàng donte bee moo gën a fees waaye am na ay benn ñuy jàngee xafs. kon dama lay bàyyi nga noppalu. ci kanam tuuti ñu des si yow. incha allah ñu ànd ak suñu asana incha allah. kon ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziyaara di am mbégte bu baax a baax barakallah fekk leen ci daara ju am solo ji ci liggéey bu am solo boo xam ne moom lañ leen fekk naa dama lay joxaat kàddu gi nga nuyoowaat su ko defee ñu doog a dugg dëgg-dëgg ci liggéey bi nga xam ne moom nga yor yow. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Mourad TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di am mbégte tamit ci ànd ak yéen jotaay bi waaw ñu teewlu kon kàddu yi nga ci jubloo laaj ci émission bi rek ñu tonti ci kam lañ ci xam incha allah. barakallah ñu dénk lu jafe parce que nag ku wax wàllu koppar moom wax jafe gi nga xam ne jafe nay génne ci parents yi xale yi naat la ñuy inscrire ak maanaam taxawaay bi nga xam ne moom nga ci am ci weer wi wala ci mois bi wala ci 15 jours yi. waaw xale yi moom li ñuy inscrire ñu internat bu ñuy dugg ci daara ji 30 000 la ñuy inscrire weer wi dee tamit loolu la ñuy fay. yenn saa yi nag du ñàkk ay benn yoo xam ne moom mën naa am sax lu mel noonu mën na ci xaw a kii waaye loolu nag moog liggéey bee ànd ndax yenn saa yi am ku bëgg a jàngulu doomam am na yéene ju mi am ba dana bëgg a dox ci programme daara ji waaye du teewut am na ci yoo xam ne moom du ñàkk ñu koy xaw a kiyaale ngir alxuraan daal waaye programme daara ji moom xale yi bu ñuy dugg 30 000 la ñuy inscrire weer wi dee tamit loolu la ñuy fay waaw loolu daal mooy programme addiya ji. lan mooy jafe-jafe bi ci. lu dox ci seen diggante waajur yi. waaw waajur yi moom wax dëgg yàlla kii yu rafet moo dox suñu diggante ak ñoom jàmm leen seq ak teraanga daanaka nag bu dee lu demee ni wàllu fin de mois yi comme liñ ci soññi waajur yi rek ngir bëgg ñu mën koy xam mooy bu ne daara internat li ñuy teggil ko nekk rek mooy mu yor génn di yalwaani wala dara ngir ma am njàngam bañ a tardé ay dundam yëpp day ajuwaat ci biir daara ji kon loolu bu ñu amoon liñ ci soññi waajur yi. liñ ñuy jàppale rek li diggante la première ba la 5 buñ mënee di fexe maanaam fin de mois yëpp di teew ndax daara moom internat ni muy tëddee
du bis set da ngay génn jëndi waaye da ngay am boulangerie boo xam ne day ñëw nga abonné ci moom ci daara ji chaque jour li ngay soxla ci mburu lépp ci daara ji moo la koy jox weer wi dee nga war a dem rek léegi moom fay ko li ngay jëlee ci bitig yeeg dépasse yi tamit noonu lay demee maanaam bu weer wi dee diggante yooyu li ngay njëkk a def rek bu weer wi dee li fi njëkk a daje mooy nga lijjanti facture yi daara ji mburu meeg courant beeg seenub dund lépp daal ba lépp féete boor ca tamit da ngay am yéene dara du manqué ci xale yi kon loolu bu ñu amoon lu ñu ciy soññi waajur yi ñoom ñëpp daal ñu koy bàyyee xel noonu ba duñ xaar sax kii yor wàllu googu di jël téléphone am di woo kenn wala di soññee daal waaw loolu daal lañ ciy soññee bu baax a baax. léeg-léeg nag maanaam jafe-jafe dana leen ci dab wala ni nga koy bëggee na koy amee noonu. waaw ni ñu koy bëggee dëgg-dëgg nag moom duñ ko amee noonu jafe-jafe tamit xëy na suñu borom mi ngi ñuy suturaal ba duñu dab ndax alxuraan moom ku ko wax xam ka ca nekk bëgg ga mooy tax du aju ci la waajuree jox dongay rek ngay def ca daara ja waaye yow la waajuree dox dongay rek ngay aju ca daara ja waaye yow la lay dikkal sax ci ay xéwale ki sa wërsëgu bopp da nga koy jëlaat di ko def ci daara moo tax nag moom suñu borom mi ngi ñuy dimbali ba daara ji moom yi gone yi bëgg di dunde yëpp ñu ngi koy am daal moom manqué wut seen dund manqué wut seen wàllu nekkin tamit amut ku saaxe waaw. kon mu ngi noonu su ko defee kon liggéey bi comme que yéen a ngi ci woon depuis boobu yàgg ba léegi amaana du ñàkk taxawaay yi nga xam ne moo leen indi ci fi ngeen nekk mooy lenn sa jaar-jaar ci sa wàllu njàng. waaw man maa ngi tudd Mame Assane Fall juddu Bawal dëkk bu ñuy wax Njawa Njaay ginnaaw bi nag ci la sama waajur toxu si Touba man nag sama waajuru góor moo ma dalal jàng alxuraan ndax moom métier am alxuraan la woon lim jeexal ci dundam lépp lim mas a def mooy jàngale alxuraan dund na lu mat juróom-ñaar fukki at ak lu topp ginnaaw bi ma jàngalee nag ba ma toll ko tey fana bas naahu sama waajuru góor dafa wàññi ko ma tàbbi ci loxoy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mën naa ni fa laa defee lépp daal fa laa jàngi alxuraan ba wàcc fa laa jàngi ba mokkal fa laa binde ñeenti kaamil tamit ci loxob Serigne bi jàpp naa ni sax sama waajur woowu bu fi nekkoon loolu mu yéene woon ci man Serigne bi moo ko gën a kii waaw ndax day mel ni yéeneem daal la suñu borom nangu ci ginnaawam waaw sant gi nag moom ginnaaw dañ ciy jiital suñu borom waaye di ko jaar ci suñu sang boobu Serigne Cheikh ma Serigne Saliou ndax moo ñu defal lépp loo xam ni waajur waroon na koo féete doom moom mu taxawee ñu ko toq ñu ci fànn yu bari sax waaye jàng ak tarbiyee lan boole woon. depuis kañ nga commencé jàng. man nag day mel ni 2010 2011 2012 daal laa tàmbali jàngale alxuraan ndax yaakaar naa 2009 laa ñëw ci loxoy sëñ Cheikh daanaka ñetti at laa fa jàng alxuraan sunu borom dimbali ma wattu ko 2012 laa nekk foofu di jàng fa ba mokkal di jàngalee ci daara yi sëñ Cheikh mu sëñ Saliou ba 2019 laa fa yeewi ko waaw. taxawaayu daara ji sa nga xam ne jamono boo yaa ngi nekk tout tànk looñu ci mën a nettali. ndeysaan waaw loolu de moom tawfeex la maanaam dañ ni ab donga fi ñu koy yërëme ak fi ñu koy ñeewee daa jige lool ndax maa ngi fàttaliku bi may nekk foofu sama mag seet si na ma fa dima laaj lu la métti daara ji ngir bëgg maa yóbbaale waaye dama koo tontu ne ko dara méttiwu ma fi ci boobu maa ngi toll ci digg jàngum alxuraan ndax jamono boobu njël yi ñuy jóg rek 2 heures la ñuy jóg njël di jàng ki ñu doon jàngal tamit am pësteef lool maanaam def liggéey bu rëy ci alxuraan ñu koy wax sëñ Mourtada Dieng sëñ ji bi mi ngi koy tudd léegi nekkoon rakki suñ jëwriñ ji ñu sëriñ bi booleeloon moo ma jàngal alxuraan waaye maanaam daara moom boo fa jógee la lay gën a neex rek mooy jaaruwaaya booy xalaat ci ak ndaw ak fan la jaarale maanaam day tax adduna foo nekkati man faa nekk dëkk ci néegum ñax ak dëkk ci étage ñooy yem ci yow lekk bu neex ak lekk soom bi kese wala laax ñooy yem ci yow maanaam sëriñ bi da lay yare ci noo xam ni maanaam boo génne adduna foo nekk rek da nga fay mën a nekk daal ca doo yaafus loolu tamit lu ñuy am mbégte la daal ci jaaruwaay gi. bis ne tey kanaa da nga wéy di siifur Mourad TV kanaa. waaw incha allah bu soobee yàlla danaa wéy di ko siifur. da nga sàkku ci taalibe yëpp ñu abonné na. waaw danaa sàkku ci taalibe yëpp ak soppee Serigne Saliou yëpp daal képp kuy bëggee sama sang ba Serigne Cheikh Serigne Saliou maa ngi koy sàkku mu abonné foofu incha allah. jërëjëf. barakallah léegi xam naa kon dañuy ñëw ci wàllu taxawaayu njàng ak yar parce que ñaari des fois ñooy faral di ànd ñu koy nemmeeku ci gis ci daara yi jamono bii nag dañoo gis ne daara njàng am na fi waaye manquement yar moom gis nañ tey nemmeeku nañu ko ci te sëriñ bi am na lu mu ci waxoon boo dañuy defal ak taxaw seetlu ci daara ji nag lay doxee ci anam boobu. waaw wax dëgg yàlla comme ni nga ko waxee rek daara moom ku ne jàng ne yar ñoom ñaar la yoo xam ne mënuñoo teqali ko nit ki saa yoo xam ne dañuy wax nit ki saa yoo xamee ni dafa jàng maanaam te yarwut maanaam lim mën a yàq day bëri moom daanaka dañuy jàpp moom seytaane lay doon bu dee nit ki tamit moom fekkee dafa
yaru rek te jàngut sax mooy tane ki nga xam ne dafa jàng ba xam li muy xam te yaruwut bu dañ naan li ñuy wax mbaam mu saf ay téere ni ko sëriñ bi di jàngalee ci Maxaaliqu Niiraan nga xam ne li mu yenu day diis ci moom ba noppi te du ko jariñoo sax tey du ci jariñe waaye nit ki moom balaa moo mën a jariñu ba noppi jariñe faaw day boole ñaar yëpp maanaam ñu jàngal ko yar ko bu njëkk nag moom jàng niñ ko xamee woon ñi ci gënoon a ràññee ko moo daa doon daare tarbiya yi mais ni ma doon wax sànq maanaam dañ lay jàngal ba noppi maanaam di defaraale sa jëmm di la toq ci liggéey di la liggéeyloo liggéey yoo xam ne ak di la booleeg ñoo xam ne yiñ lay def loo day tax sa xol bi maanaam li ci ñagg-ñagg yi ci nekk maanaam day deñ su boobaa loolu suñ ko booleeg njàng ma yow soo jógee ca loolu moom maanaam nit complète ngay doon li ñu naan al insaanul kaamil moom koy nekk ñu koo xam ne soo demee ñëpp ngay mën a jëflanteel waaye bu ne ci duñu dem ba ci suñu jamono yi nag léegi nit ñi dañu jaxe seen doom ngir ñu jàngal leen waaye ñu ci ëpp tax dañ koy yàkkamti ñaar yi nit ki mën naa dégg ñu ne suñ ne doom mokkal na rek da ko yàkkamtee jëlee ci daara ja am ñoo xam ne sax moom réere gi ñu ci am mooy duñ xàmmee diggante mokkal ak wàcc moom dañ naan kii wàcc ne rek ñoo xam ne mën nañu koo prévision ne comme que wàcc na defut dara nga dégg ko naan kii wàcc na lu mu fiy defati waaye ñu xam ne nit ki balaa moo jariñu dëgg day jàng ba noppi maanaam ñu tarbiyee ko yar ko loolu nag bokk na ci li ciy dimbali nit ki ginnaaw bi ñu ko jàngale alxuraan ba noppi ñu jàngale ko dara ci xam-xam lu mu mënta ñàkk ne fexe boo xam ne damay faral di wax naan dañoo waroon fexe ba saxal rawatina ci murit gi mu doon aw sas nit ñi kenn ku nekk su mën lu mu teeraateer nga fexe ba jàng tasawudu sixaar jàng naaju xadaa il xaaj jàng jawharu nafis ñett téere yooyu moom jàpp naa ne kuñ ko jàngal te yeela ci maanaam bu dee ci wàllu dañ ak réer xam sa fardu ayn lépp da nga koy xam bu dee ab yar it na ko jàngalee nga dégg ko te nangoo koo topp bu dee ab yar da nga koy am waaye léegi nag moom jaaree internat comme ba mu xewee ba léegi ñu ci ëpp dañuy jàngale te rawatina ñu ciy taamu nga xafa nekk nit barab bu lisk barab boo xam daanaka yow bu dee dangaa jóge woon seen kër xaw am nu mel nga fexe ba soo bëgg laa yóbbu ci daara joo xam ne daanaka day méngoo kër gi te ñaar yooyu moom wax dëgg yàlla moom mënuñoo fexe bañ méngoo moom daara moom lum neex bu dee ab yar am na ja ak jàngale na nga war a jàngee faa nekk num lisk maanaam faaw rek am jeexit goo xamante ni maam moo mën a defar sa xol ba soo fa jógee maanaam nga mën a jariñoo la nga jàng bu dee ci daara ji wax dëgg yàlla nag moom ñu ngi ciy bàyyi xel di ci góorgóorlu xale yi moom lépp loo xam ne ci wàllu yar la moo xam lu ñu leen liggéey loo la moo xam lu ñu leen yee la ci xam ne lan mooy li ñuy jàng mooy lan bu dee ci xamal leen liñ mënta ñàkk ci seen wàllu diine yëpp moom ñu ngi koy def te di leen ci toqi ci waxtaan ak ñoom di leen ci laabiire ngir ñu fexe ba xam ne ku jàng te yaruwoo maanaam la nga jàngul lépp perte ma la nar a dooni loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel wax dëgg yàlla. léegi dama lay jox kàddu gu mujj gi ci appel bi nga xam ne moom nga bëgg a lancé. wax dëgg yàlla appel bi de moom mooy soññi mbooleem waajur yëpp ñu gën a xam ne jàng maanaam lu mënta ñàkk la maanaam suñ borom da cee soññee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci fàttali ki li mu wax ne talabul ilmi farida ala kulli muslima muslima loolu rek dafa doy sëkk maanaam suñ ne la nangam farata la mooy loo xam ne mënta ñàkk soo ko defut dangay am bàkkaar soo ko defee bindal la tuyaaba mu ne nag nit ki fexe ba li mënta ñàkk ci diine mu xam ko mu ne loolu farata la ci bépp jullit bu góor ak ci bépp jullit bu jigéen suñ boroom maanaam bi muy soññee ci xam-xam di wax ci ñi nga xam ne ñoo am ñoo xam waaye di wax ci jullit ñi yaa ayyuha alladina amanu fi ñuy wax ni wallazina utul ilma darajaat maanaam bi mu wax ni yéen ñi nga xam ne yéenee ñi gëm bi mu leen waxee ba noppi dane wallazina utul ilma darajaat maanaam ñi nga xam ne ñu am xam-xam ñu ëppale ay daraja ñeneen ñi nga xam ne maanaam menuñ ci moom waaw fi ñuy wax ci xul hal yastawi allazina ya'lamun wallazina laa ya'lamun maanaam loolu ab laaj la boo xam ne maanaam li muy laaj ñëpp xam nañ ko ba xam ñi xam ñoo danañ yem ak ñi nga xam ne ñoo xamut loolu moom ko dee xam ne ki xam ak ki xamut maanaam duñ mën a yem ba mukk kon loolu dañ ci gën a soññee ci waajur yi ñu yóbbu seen doom yi ci ginnaaw bi ñu la yóbbee borom rek ñu leen taxaw ak di leen saytu ak di leen bàyyi xam ba xam ña ngay jàng nañu war a jàngee ak di leen taxaw lépp loo xam ne mën naa gàllankoor
wala mën na oyofal wala mën na desal ginnaaw seenum njàng ngir mu mën na mu war a mel ndax nit ki mën na ne kat yóbbu naa sama doom daara rek jaan loolu doyut da nga koy yóbbu ba noppi di ko saytu bu dee ko yóbbu daara la ngir di ko fayal nga xam ne soo ko fayalut yaa ngi tardel am njàngam bu dee da nga kaa yóbbu ngir di bàyyi xel ba xam am na yaa ko war a wutal téere te taxawoo ko ci wàllu téere soo ko defut loolu nga xam ne kon am njàng mën naa gàllankoor te ci suñ borom ci masala boobu ci yow la ko teg bu dee koo xam ne da nga kaa waroon a taxawu ci wàllu ay yére wala ci wàllu lépp lu mën doon loo xam ne mën na kaa soxlaa ci daara ji nga xam ne yow fi jamono ji ñu toll nii yaa ko waral yoral sa doom ndax nit ki moom do ab dundam waajuram la war li si Assane doon wax sànq maanaam sa nit soo ko yóbboo daa nga dara internat laa ko yóbbu yow la ngay joxe bul jàpp ni mukk da ngay fay da nga koy joxe ngir sa doom mën a toog ñu téye ko mu mën a añ mën a reer mën a ndékk mën a sangu mën a fóot maanaam ñu mën kaa yoral courant ak ndoxam yooyu yëpp xam nga ne moom soo ko bëggee ci génn ak fay mën ne kon dangaa yoral sa doom ak dundam rek te loolu yow la war kon loolu lay gën a soññee ci mboolem waajur yi ñu gën cee taxawu ci wàllu dara xam ne daara moom lépp lu ko nit defal mën nga jàpp ne sa bopp nga ko defal waaw te it moom lu ci waay def incha allah rabbi du ko ma ca du ma sa doon jëf joo xam da ko réccu mukk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf sëñ Jibril jërëjëf macha allah am nañu mbégte bu baax a baax ci soxna Mbayang xam naa kon mu mel ni kilifa nga ci daara ji ci taxawaayu dong yi ak si aju tey nag ñu ñëwoon seet si leen ngir waxtaan ak yéen ci tolluwaayu daara ji ak li nga xam ne mëntu ñàkk ci waajur yi ñu war koo taxawee ci daara ji ndax kenn ku nekk xam na ne dong fu nekk war nañ ko taxaw ak yéen si aju ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziara di am mbégte bu baax a baax dara ci Mourad TV. wax dëgg asalaamaaleykum ginnaaw ba sant yàlla julli si bi di sant suñu ñaari waajur di sant Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ñaan Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér di am kontaan ak mbégte si émission bi dëgg yàlla émission bu am solo di bég baax si daara yi internat Serigne Saliou di daara ju am solo internat bu am solo internat bu mucc ayib internat boo xam ne maanaam mucc na ayib lool wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte daal macha allah internat boo xam ne daal vraiment wax dëgg yàlla mucc na ayib lool wax dëgg yàlla ndongo yi jàmbaar lañ sëriñu daara tamit jàmbaar lañ lool wax dëgg yàlla ñu am mbégte lool wax dëgg yàlla. liggéey bi yéen soxna yi naka ngeen ci taxawee. waaw liggéey moom dëgg yàlla soxna yi am nañ solo lool wax dëgg yàlla soxna si solo nag mooy soxna Ndeye Maguette mi wax dëgg yàlla ndax daanaka man maay seen mag waaye moom mooy yaay ndongo yi wax dëgg yàlla moo fi nekk mooy taxaw ndongo yi bu baax wax dëgg yàlla mooy toggal ndongo yi mooy toppatoo ndongo yi dëgg yàlla lépp loo xam ne war na si ndongo yi rek mi ngi koy def wax dëgg yàlla benn waajur ñëwul rek am loo naqari sa doom xale yaa ngi njàng mu am solo di njàng mu gaaw wax dëgg yàlla wax am ñu bari ñoo xam ne ñu bari mokkal lañ wax dëgg yàlla am ñu bari wàcc nañ am ñoo xam ne xaajut ñu ngi waaj a wàcc ndax dëgg yàlla yàgguñu fi lépp li ko waral rek am njàng am na solo teg nañu si heure teg nañu si temps wax dëgg yàlla wax teg si nag internat boo xam ne wax dëgg yàlla amul xiif amul mar amul rafle amul taq amul tilim wax dëgg yàlla yar nañ leen war a yare ñu am diine moo ko lan alxuraan di jàng xasida di julli waxtu yu juróom di am solo dëgg yàlla am ay yare ci teggin nag wax dëgg yàlla kilifa yi fi jiite tamit kilifa yu baax dëgg yàlla sëñ ji bi sëñ Assane Fall sëñ Amène mi wax dëgg yàlla toppatoo na ndongo yi daal toppatoo bu am solo daal njàng wér na am na solo mokkal nañ wax dëgg yàlla. jërëjëf. waaw ñu ngi kontaan bu baax ñu itam am mbégte bu baax a baax a baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين صدق الله العظيم. jërëjëf dana am ay laaj yu ma laaj nga fàttali ñu tur bi. Ndeye Ngone. soxna Ndeye Ngone xanaa bokk na nga ci ñi njëkk ci daara ji. waaw. waaw foo toll jamono bi. maa ngi toll lantanaalu berra. barakala yaa ngi góorgóorlu bu baax. waaw damay toppaat. kon wàcc nga bay toppaat daal. waaw. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi Mourad TV kon lii leen jël si woon fii ci Touba Daaru Tansil ci daara Serigne Djibril Niang ñu fekk ci nag kilifa yu am solo ak jàngalekat yi waaye fekk fi ti ñooñ daara mooy dong yi nga xam ne ñoom itam ñoo nekk ci daara ji di fi jàng alxuraan gis nga alxuraan yi nga xam ne moom lañ ñu jox ci wàllu riwaay yu am solo yoo xam ne ñoom itam ci taxawaay bu am solo waaye ti di firndeel taxawaay bi nga xam ne jàngalekat yi ñoom itam ñu ngi koy taxawu ci wetu xale yi ci njàmbarte ak yitti ju kawe taxawaay bi nga xam te it nag waajur yi ñoom itam ñu ngi koy taxawu ñooñ daara rawatina daara ji ci quartier bii di Touba Daaru Tanzil loolu te it point bu am solo boo xam ne mënees na wax ne fépp fu doo nga nekk mënees na wax ne ñu nekk ci wetam ñooy ay waajuram kon loolu day mbir mu am solo moo xam ne kenn ku si nekk war nga ko def siite ni jàkk ji taxawee ci wet gi ñi ñëpp ñu def ko muy suñu jàkk daar ji nekk ci koñ bi mais ñun ñëpp noonu lañ ko war a defee muy suñu te kon taxawaay boobu nga xam ne waa Touba Daaru Tanzil ñoom itam ñu ngi ko taxawee daara ji kon loolu ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne daara nga sa wet nga taxaw taxawaay bu am solo boobu am mbégte bu baax a baax àndoon Cheikh Mouhamadou Mourtala Sow saa Touba mu féeteñ ci wàllu caméra bi ci kàddu gi Al Amin Mouhamadou Lamine Bara mbokki jërë ngeen jëf wéy leen di ànd ak ñun ci suñu télévision Mourad TV wajlu liman yaqro xayra murad wasluku ya rabbal wara xayra marad Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal